Jazbou Chikhar, la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si Yonent bi di nuyu bu baax di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool te may ko wér bu baax ba yéene di nga xam am na ko liggéeyal maamam Serigne Touba suñu borom defal ko loolu te mu ànd ko mboolem di ko Serigne Touba gépp noonu lañ koy ñaanal suñu jàmbaar ji si Daaru Muxti di Serigne Bassirou Anta Niang ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti di ko ñaanal moom it suñu borom kàttanal ko lool te guddal fanam lool ba naa li baax yi nga xam si ne mag yu baax yi naa la ko bàyyi ko fi mu àggale ko te ay naa la bopp mu àggale ko su barke borom Daaru Muxti di ñaanal Serigne Khalid moom borom Daaru Muxti suñu borom guddal fanam lool te may ko wér. noonu la ñuy ñaanale Cheikh Moussa Absa moom nga xam ne moo nekk xalifa Cheikh Moussa Balla di ko ñaanal baax moom it suñu borom gën kaa guddal fanam lool te kàttanal ko ba yéene di nga xam am na ko liggéeyal maamam borom Daaru Muxti lépp mu àggale ko. di nuyu bu baax mboolem waa plateau bi daanaka bu ñu jëlee nuyoo boobu di ko teg ci loxo suñu Moussa Gueye mi nga xam si ne moom suñu waay la suñu lépp la yàlla suñu borom boole ñu mu jëm si xasida yi te mën ko lool tubarkàlla yàlla tamit dogal ñu am di ko def man ak moom ak mboolem ñi nga xam si ñu nga bokk liggéey bi yëpp di siyaare suñ Koso Diouf nii moom it moom sama waay la moom it wax dëgg yàlla bi ñu nekkee si daara bi ba léegi nekk tout tànk ba ni nekkee nii maa ngi ñooy ànd moom sama waay la maa ngi koy ñaan bu suñu borom dafa ko gudd fan ak wér gu yaram ak mboolem koo xam si yaa ngi si biir kër gi rek suñu borom dafa la jàmm ko kon bu ko defee rek yo foofu leen yem la nuyoo bi ba si kanam bisimilah. asalaamaaleykum mbokki plateau bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare cameraman yi ñu nekk ci ginnaaw ñëpp ziare tamit kilifa kër gi mooy kilifa Jazbou Chikhar TV tey nag ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk mooy ñu di wuyoo ci turu Moustapha Gueye Baye Fall. Moustapha Gueye Baye Fall nag yaakaar naa ne fii bëri na ñu ko fi xam lool muy Daaru Muxti ak li ko wër mu yëngu ci wàllu xasida yi mën a jàng lool nag ba ñëpp ràññee ko ñu fas yéene ànd ak moom nag tey ci plateau bi ci ay questions yoo xam ne dañ ko boo bëgg a laaj kon Moustapha Gueye ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. waaw asalaamaaleykum rahmatullahi taala barakaatu noo ngi ñuy mbooleem ñuy teewlu émission bi yëpp ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba nu mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp yàlla defal ko ko di ziar bu baax Sëñ Bassirou Anta Niang jàmbaari borom Daaru Muxti ji di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ba nu mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp yàlla defal ko ko di ziar bu baax sunu bunt ci kër borom Daaru Muxti Cheikh Mouhamadou Moustapha Absa di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam ba lu mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa borom Daaru ak waajur mu baaxoo lépp mu yeggale ko ba naali boppam ba yeggale ko ci daraja si Ahmadul Xaddim ñoo nuyu mboolem ñuy teewlu émission bi yëpp di nuyu bu baax sëñ Koso sëñ Xaadim ñoo ngi nuyu bu baax di nuyu sëñ Thierno ak mboolem ñi ngeen ànd liggéey bi yëpp rek ñoo ngi leen di siyaare bu baax barkalla jërëjëf. jërëjëf sëñ Moussa si liggéey bu am solo boobu te jaar yoon macha allah xel mooy fàttali rek waaye moo la war a njëkkee siyaar bi jiital siyaar bi mooy jëriñ liggéey bi sëñ Kanaka xel mooy fàttali waaye ñu ngi koy siyaar bu baax ak gars yu baax yu ànd yëpp ñu ngi siyaar bu baax a baax. waaw sëñ Moussa tey bu ma ñëwoon tey di la laaj nan nga def ba dugg si njàng mi nan nga def ba dugg si njàng mi maanaam da ngaa toog ba mu yàgg rek sa xel daj njàng mi nga bëgg njàng mi sopp ko dugg ci wala tamit daa am ku la teg si yoon ne nga njàng mi kat mooy sa arrangement da nga koy jàng wala lan moo tax nga sabab nga sa bëgg-bëgg mooy njàng mi lan moo sabab loolu.
su ma la laaj loolu tey loolu la tontu. waaw jërëjëf sëñ Xaadim ñoo ngi lay ziare bu baax waaw xasida yi de li ci jiitu moom mooy ak bëgg gi moo na ci dugal waaw ndax looy def rek faaw nga jiital ci ak bëgg gi moo ñu ci dugal waaw xasida yi nag ñu ngi ci dugg nag ay 2004 jàpp 2005 yooyu ci lañ ci dugg boobu lañ gën a nekk ndaw waaye ak bëgg daal moo dugal ci xasida yi. 2004 jàpp 2003 nga dugg si njàng mi. waaye ak bëgg tamit 2004 jàpp 2005. 2004 jàpp 2005 si yooyu waaw. moo dugg si njàng mi ak bëgg moo dugg si njàng mi. waaw ak bëgg moo dugg si njàng mi waaye tamit ndax yow ba nga amee sa bëgg-bëgg bopp. ba dugg si njàng mi. maanaam duggoo rek ngir jàng benn yoon ñaari yoon. agsi li nga agsi. am na ñu la dooleel. wala kon am na ñu la jàppale. ba tax loolu agsi fii tey. ba tax loolu agsi fii tey su ma laaj naan la ñan ñoo nekk sa ginnaaw suñu Moustapha Guèye. Baye Fall ñan moo nekk sa ginnaaw. ba Darou Mouhty tey ñëpp di la sagoo. ñëpp di la déglu fu nekk si àdduna bi. di xam si Moustapha Guèye. maanaam 2004 depuis 2005 da nga dugal sa bopp rek xuus. suñu borom jàppal la wala tamit xëy na sax lépp lu ñu def moom suñu borom moo si jàpp waaye. ñan ñoo la poussé si loolu. waaw jërëjëf sëñ Xaadim xasida yi moom boo ciy dugg faaw suñu borom am fu mu la jaarale yàlla dogal ne noo ngi ziare bu baax sëñ Modou Mbacke Samb Beyti ndax fa lañ njëkk a jaar sunu waayur yoo xam ne ba tax Samb dafay jàngi alxuraan yàlla dogal sëñ Modou Mbacke Samb di ñuy jàngal alxuraan foofu lan dalem jàng ban fa jógee jaar nañ ci sëñ Moustapha Ndiaye ku ne ko xam ci Darou Mouhty kon tamit ñoo ngi koy ziare bu baax foofu lan jaar nekk fa jàng fa alxuraan jàng fa xam-xam boobu nag bi ñu nekk ci daara ji boobu ñu ngi bëgg xasida yi yàlla dogal am na kuréel boo fa nekkoon boo xam ne ñoom sëñ Xaadim Seen ñoom sëñ Cerno Bey ñoo ko jiite woon yàlla dogal booba masaan nekk ci daara ji buñ jàng alxuraan ba wàcc ci ngoon gi dañ daan répété buñ daan répété nag ñoom ñu ngi toog di leen diglu léeg-léeg sax sëñ Xaadim baan na mu wax suñu soakaay dugg ci kuréel bi waaye dama daan toog di diglu rek yàlla dogal bi ñu nekk ci daara ji ñu ngi bëgg xasida yi bu ñu yoree suñu jukkub alxuraan sax ñu ngi yor suñu jukkub xasida ngir bëgg gi ñu jógee fa nag soobu ci xasida yi yàlla dogal ñu nekk bayti nag di muritu di dem ak a ñëw yàlla dogal nag suñu borom xeeriñ bi ci xasida yi ñu nekk ci biñ ci nekkee nag ñu ngi ànd ak ku ñuy wax sëñ Maam Góor ak sëñ Baye Daam ñi ma xam ñëpp ñoom lan ma xamee ñoo ngi leen di ziar bu baax sëñ Baye Daam ak sëñ Maam Góor li waaw yaakaar naa bu nga xam ne ko daal ma te moom sëñ Maam Góor ñoom laa daan topp seen ginnaaw bu Maam Góor amee jàng wax ma Baye Daam am ay jàng wax ma ko ñu nekk ci liggéeyal sëñ Tuubaa ba fii ñu toll fi waaw. waaw kon daal li ma bëgg a xam mooy liggéey sëñ Tuubaa moo mel noonu amul tànk ginnaaw yi kanam la am. te boo si nekkee tamit sëñ bi jàppale la nga gën a avancé. macha allah ñi nga tudd léegi di ay jàmbaar ñoo xam si ne ku leen xam ne si jàngu xasida muy sëñ Bayram Gueye moom nga tudd léegi ak sëñ Mangoor li ak sëñ Omar Sow ku leen xam si am jàngu xasida la nga xamee nga topp seen ginnaaw ñoom it di jaayante ba suñu borom dogal tey nga toll fi nga toll dina ñaan suñu borom gën a yokku man bu baax a baax. beneen question bi nga xam si ne moo si topp mooy jox suñ ko kàddu gi moom it mooy yow bi nga duggee sim njàng maanaam dangaa dugg sim njàng rek di jël air boo xam si ne ngay jàng sa air bopp di ko jàng wala daam si koo xam si ne da ngaa toog si gannaawam ngir sopp boo xam si ne am air ngay jàng ba suñu borom dimbal la tey. waaw jërëjëf sëñ Xaadim xasida yi nag biñ ciy dugg diir bi ñu ànd ak sëñ Baye Daam ak sëñ Maam Góor booba sëñ Baye Daam mi ngi roy sëñ Xaadim Kebe roy gi mi roy sëñ Xaadim Kebe Baye Daam roy gi mi roy sëñ Xaadim Kebe moom roy googu ci la ñuy jël di ci roy Xaadim Kebe booba ñun sëñ Xaadim sax yàlla dogal ñu ngi ànd ak sëñ Daam ak sëñ Maam Góor waaye njàngum Xaadim dugg na ma lool sëñ Xaadim Kebe ñu nekk ci di ko roy ba ci yàgg suñu borom dogal ñu ñëw ci sëñ Abdoulaye Diouf ndax jàngkat moom da ngay làmp rek da nga dox ba taseeg njàng moo xam ne air boo xam ne mooy méngoog sa baat
méngoo li nga bëgg ci xasida yi yàlla dogal ñu roy sëñ Xaadim Kebe lu yàgg ñu ci jógee nag ñu roy sëñ Abdou Lahad Diouf waaw ba léegi ñu ngi ci njàngum sëñ Abdou Lahad Diouf waaye li ci ëpp sunu air yi bopp la ñuy jàng ñu ngi ci sant yàlla bu baax nag waaye daal foofu lañ jaar. waaye jërëjëf suñu soi si leer yu am solo yooyu. nga ne sëñ Xaadim Kebe nga naan roy si lu bëree bëri jaar la ko suñu Baram Gueye. waaw lan moo tax nga jàng eeru sëñ Xaadim Kebe ba mu yàgg. nga jékki-jékki bàyyi eeru sëñ Xaadim Kebe di ànd di roy sëñ Abdou Lahad Diouf. maanaam lan moo waral jàng eeru Xaadim Kebe ba mu yàgg. nga teg ko ngir jël eeru Abdou Lahad Diouf di ko jàng. waaw xam nga boo dee jàng xasida nga gis jànkat yu bari yoo xam ne jaar nañ ci jànkat yu bari roy leen doo ko am seen yëfi bopp mënut a ñàkk nag nga roy kenn jóge ci roy keneen loolu moo am jàng ñu ànd yàlla dogal bi ñu nekk ci sëñ Baye Daam booba ñu roy Xaadim Kebe bari na te booba dëkk bi ñu fi roy sëñ Abdou Lahad Diouf bëri booba sëñ Saliou Cham rek fi nekk suñu wala ñu koy siyaare bu baax boobu moo daan roy sëñ Abdou Lahad Diouf léegi nag bëriwut booba nag ci leen jógee ci sëñ Xaadim roy sëñ Abdou Lahad Diouf loolu rek moo ñu ci jëlee ay du leen waaw jërëjëf sëñ Moussa Gueye jàngkat moo mel noonu ku ne xam na ne bala ngaa dem bay demal sa bopp ku ne danga fa jaar lu métti dina ko dund nekk loo xam ne tamit dafa yomb waaye tamit boo si nekkee gëm-gëm ko am gëm-gëm si loolu si ne def suñu borom dañ la si jàppale kon macha allah si tond yu am solo yi nga xam si ne tond nga ko wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax si doole si ki nga xam ne moom nga yaakaar monsieur Moussa Absa suñu borom gën laa kàttanal gën laa dooleel ba li nga yëngu suñu borom gën a dogal ñu dégg la fu kawe incha allah war a bi dana baax maam aw yoon moo mel nii jànkat bu ndaw maam aw yoonam nii lay demee waaye te lu ma si mën doon rek góorgóorlu ak pas-pas moo koy jàll si bëri dana xam ne tamit waa Daaru Muxti gépp ñu ngi sa ginnaaw àdduna bépp salaama wax na ñu ngi sa ginnaaw ndax foo dëgg tey ñu ne si Moussa Gueye Baye Fall li si teg mooy ak mën a jàng macha allah kon loolu ab sag la boo xam si ne ñun waa Daaru Muxti gépp ñu ngi tiitaroo waaye nag di la jaajëfal bu baax a baax ci wuy ji nga xam ne wuy si ngeen ñu ko te tamit wax dëgg yàlla nga nekk ku baax boo xam si ne daanaka sañ ko sa mi tubaarkàlla mooy bu ma waxee émission bi yàgg na yàggul waaye yow it da nga jàpp lépp bàyyi lépp nga bàyyi ngir ñëw teew ci émission bi kon noonu loolu dañ si jaajëfal bu baax a baax kon sañ ko sa bu ko defee rek yow la ñuy dugal yow nga am loo koy yaakaar naa ne instant yi moom li mat a leeral lépp moom leeral na ko moom wax dëgg fa yàlla xanaa kay lenn question yi nga xam ni amoon na ay mbokki téléspectateurs yi ko doon laaj su si mel ni Abdou Dieng lay wuyoo moom mu ni dafa am benn question bu mu la doon bëgg a laaj à propos ci jànkat yi parce que mu ni day gis Daaru Muxti da ngay gis benn jànkat mu commencé di jàng maanaam nit ñëpp commencé ko nag di ko xoolee benn bërke ni kii dina nekk jànkat ndax gis nañ fi ñoo xamante ni tey commencé woon nañoo jàng waaye dañuy dem ba si mujj gi daal dañoo xamul ñoom dañuy manqué ay moyens pour génn si wala dañuy découragé wu wala li nga xamante si ni dañ ko daan def di dégloo nit ñi dañ koo mënatul wala dañoo wàcc seen bopp léegi comme que mu ni jànkat nga nag mu ni question boobu da koo yàggoon a téye ci xolam mu ni nan la ko laajal ba xam loolu nan nga ko mën a jàngatee yow maanaam question bi comme ça ñi nga xamante si ni tey dañuy jàng nekk di jàng xasida ba mu neex leen ñu jékki jàng mel ne koo bàyyi daal da nga leen daan gis ci baas yi ñuy jàng waaye léegi daal defatuñ ko waaw te am na bii nii waaw ñoom dañu ngi jàng bu baax bu dee jànkat yi nekk ci dëkk bi yaakaar naa tey jii leen gën a aay de waaw di mel ni sëñ Omar noo ngi koy ziare bu baax suñu jëwriñ waaw ñoo nàmpatal ci xasaay yi muy sëñ Omar mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ñoom sëñ Baadaam sëñ Maam Góor jànkat yi ñu ngi jàng bu baax ñoom sëñ Bambaak sëñ Jaga sëñ Maam Corno ñëpp jànkat yëpp ñu ngi jàng sëñ Pam Ndiaye noo ngi koy siyaare sëñ Daam suñu wax ko ñu baax yooyu te noo ngi koy siyaare bu baax moom it ñoom ñëpp ñu ngi jàng waaw xëy na nag fi njàng mi toll période bi ak fi muy toll daal mooy demee noonu waaye gars yi ñu ngi jàng bu baax yaakaar naa ñoom fi ñu toll yaakaar naa mën naa wax ne ñoom sax ñoom ak programme ñu ngi jàng bu baax waaw ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax macha allah. waaw Moussa waa léegi kontaan nañ bu baax ci leeral yi. yaakaar naa li waroon a leer rek lépp léegi question bi nag man maa la koy laaj. léegi comme yenn difficulté yi nga xamante si ni yenn saa di yéen ko am ci ay programme parce que man su ma jumul benn jour gisoon naa la ngay jàngi fenn benn base fële. ma dajee yow mais xam naa gisoo ma sax mais jour boobu da doon taw. waaw
ba ma gis loolu jot leen a gis ngeen doon jot a daw sax léegi comme yenn saa yi ci booram nawet beeg yooyu nan ngeen di dundee yooyu noonu comme ça tey nga bëgg a dem jàngi fenn muy taw ak yenn saa yi ci difficulté ci yenn ci oto yeeg essence bi ci yoon weeg yooyu noonu. maanaam boo dee génn jàng wala ci biir dëkk bi. ci biir dëkk boobu ci biir dëkk bi la. biir dëkk bi waaw xam nga nawet bi mooy demee noonu li nga bëgg nag. faaw nag nga ciy sonn mënut a ñàkk. noonu xasida yi ni ma leen ko waxee rek muy taw muy naaj lépp rek ñu ngi ci xasida yi. waaw loolu moom sax dama ko jàppee jafe-jafe damay jàpp ne liggéeyu Sëñ Tuubaa buy bëgg a nangu la. ndax liggéey boo gis rek faaw ma am ay kii. loolu moom dañuy jàpp ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bu nangu la waaye amul benn jafe-jafe. bu am ci kii bi. ndax am njàng moog loolu ñoo ànd. ne rek programme bi day diggante ci nawet bi. faaw rek lu métti nga xuus ci nawet bi dem mënut a ñàkk. waaw loolu lépp dañ ciy sant Sëñ Tuubaa te dana dem ba mu jàgg lépp dana jeex incha allah. jërëjëf sëñ Kosso Diouf laaj yooyu am na solo bu baax a baax ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw sëñ Moustapha ñu dëkkaat ak yow ci yeneen laaj yi mooy njàng mi. njàng mi procès yi fan nga toll si njàng mi maanaam ndax fan nga bëgg a yóbbu njàng mi daal laa bëgg wax si gàttal. njàng mi fan nga ko bëgg a yóbbu ak tamit fi nga xam si ne ay jàngkat xasida comme yow te tamit ñu lay dégg si yeneen bërëb yi di ñaan suñu borom tamit di ñaan suñu borom dogal nga bokk si ñooñu. wala nga sut leen sax si barke borom Tuubaa ndax sa ber ak say teggin may na la loolu may na lépp loolu. di la laaj tamit ndax maanaam say tante yi ngay jàng ba benn heure bi ndax ya ngay fanaan ay tante ba nga commencé fanaan ay tante yàgg na wala yàggul. te tamit ñi si àndal tamit wax dëgg yàlla ñoom kenn demuñu des ndax foo leen woo tamit incha allah dana la sa wuyu si la te tamit dana am na yow liggéey bu mu jeex tàkk sëñ Moustapha. waaw jërëjëf sëñ Xaadim bu dee wàllu jànkat yi bari suñu wëllëre lan yi nekk Touba ak yi nekk Darou Mouhty yëpp suñuy wëllëre la moom leen di siyaare bu baax di siyaare mboolem jànkat yi féeti Darou Mouhty li dala ci sëñ Omar sëñ Baye Dam sëñ Maam Góor sëñ Bamba sëñ Jaga Mbaye sëñ Pam Ndiaye sëñ Daam sëñ Maam Thierno sëñ Fallou Mbaye mboolem jànkat yi sëñ Ibrahima Ñing sëñ Ayib Camara ñëpp bu nu limee rek danaan juum ñëpp suñuy wëllëre la suñuy xarit lan ñoo ngi leen di jaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex ñëpp suñuy xarit lan ñu nekk Touba yëpp suñuy wëllëre lan am na ci nekk Touba yoo xam ne jànkat yu nekk Touba yoo xam ne bu amee bés dañu koy wax ñu ñëw teew ca ñoo ngi leen di jaare bu baax ñëpp suñuy xarit lan waaw bu dee njàng mi nag fi ci gaa yi bëgg a yegg rek lan bëgg a yegg ndaw lan te xaside yi rek lan bëgg waaw fi ci gaa yi bëgg a yegg rek lan yegg waaw bëgg nañ cee def loo xam ne dana kawe lool suñu yéene daal moom romb na fi gaa yi nekk waaw romb na foofu waaw bu dee njàng mi tamit ñoo ngi am ay programme bu baax di ko jànge ñoo ngi gën di jàngi ñoo ngi jàng ci dëkk bi bu baax foofu moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax waaw ñu ngi gën di jàng di liggéey suñu xëy na mbas mi nekk ci adduna bi moo xaw a lëmbe lu bari mi ngi wàññi ko sax daanaka sunu borom mi ngi jeexal lépp ñu ñaan lépp gën a jeex ban gën a delluwaat ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi waaw. ok jërëjëf sëñ Moussa si leer yi am solo yooyu ñu lay sant bu baax di la gërëm bu mel ne comme li nga laaj leen tontu bu am solo. wax dëgg yàlla yaa ngi ànd ak say xarit. yaa ngi ànd tamit say mbokki jànkat. te ñoom ñëpp nga am a jàmm macha allah. li commencé sëñ Omar ba sëñ Fallou Mbaye mi nga xam ne moom mujjee lim. mooy mu nekk suñu xarit nekk suñu soppi lool. man ko si dégg lool tubaarkàlla. sëñ Maam Thioro la bu baax nga xam ne moom suñu xarit la Maam Thioro war ngeen koo xam. waaw sëñ Maam Thioro loolu ñu xam ne bu baax suñu xarit suñu lépp la. suñu mag la suñu xarit la suñu jëriñ si liggéey bi. dëgg la jànkat yëpp bu ñu limee rek. waaw dana jum waaw si Moussa ndax yow sooy maam sam njàng si Moussa sëñ Kosso Diouf bu la soxla woon tey ngir nga jàngal ko maanaam da ngay ñëw jàngal ko wala da ngay fayee ko waaw bu foofu di bëgg nañu fa dugg waaw xëy na maanaam njàng bi fi mu toll nii jamono ji fi mu toll nii suñu xaar waaw foofu te bëgg nañu fay dugg da xam waaw jërëjëf xam nga njàng mi ni lu mbooloo di defaloo la xasida yi sax kenn mënu koo fay xasida yi Sëñ Tuubaa yi kenn mënu koo fay dëgg
muy ku yëkkati woon téeméeri milliard mënu laa fay ndax xasida yi day lu nangu sëñ Tuubaa dana xasida ti faaxat fasaay dan kiraam wala te xudu abadan xayran waral kon xasida yi lépp a ngi ci biir ku la koy jàngal mën koo fay waaye nag mënut a ñàkk ndax lu mbooloo di defandoo la faaw rek dañuy waxtaan ba déggoo ci kàddu mënut a ñàkk ndax ay nit boo leen woowee ba ñëw faaw nga war loolu dara mënut a ñàkk te ci bari dañuy bàyyi seen itte yi di topp sa ginnaaw waaw kon nag day baax faaw rek ku ñuy jàngaloo moom mu am kii rek waaw. jërëjëf ba léegi amatoo beneen jaaxle. wala kon sa xel di daw si denn lu xam si ne tey bu fekkoon ne tey dëkk bi dañuy jàng maanaam ku bàyyi bi ku mel ne suñu Soie Gueye bàyyi bi ku mel ne sëñ Mame Thierno Lo ku mel ne sëñ Baram Gueye te ñu ngi ay jàngkat yu mag wax dëgg yàlla wax tamit neex lool te ñu mën ko lool maanaam ñu bàyyi leen fi yéen dem ba feneen di la ay jàngkat indi waaw indi ndax maanaam loolu dina def benn problème. déedéet loolu du ñu def problème ndax kenn ku ne ki nga bëgg rek waaw sëñ Xaadim mii tey jii yow mii tey jii boo tàntoon sam tànt fii maanaam ñu mën a ko mën a misaale rek waaw dama lay jox exemple rek xam naa mën ngay waale waaye boo woon sëñ Kosa mii dama ciy bëgg maa xam ne man ak moom ñoo bokk liggéey bi loolu moom mbiru soppe la rek waaw ndax kenn ku nekk nga bëgg moom na ñaan yàlla sëñ Tuubaa di ñaan sëñ Tuubaa di ñaan yàlla di ñaan sëñ Tuubaa di jàngi rek muy biir dëkk bi ak biti dëkk bi lépp na ni ñaan sëñ Tuubaa di jàngi waaw loolu daal la ni ñaan waaye loolu moom moo am jàng ñu ànd waaw jël yëpp jàng indi ko fii def ni loolu moom mbiru soppe la rek kenn ku nekk nga bëgg waaw boo seen nga jàngaloo ko waaye nag ñu ni ñaan yàlla mooy di ko ñaan sëriñ bi fu ñu toll rek di jàngi muy biir dëkk bi biti dëkk bi loolu daal la ni ñaan sëñ Tuubaa waaye loolu moo am jàng ñu ànd jërëjëf sëñ Moussa si leer yi am solo yi bu baax di la gërëm bala may joxe kàddu gi sëñ Kosa Diouf di siyaare baax sama sëriñ sama lépp moom jànkatu xas la nekk sa diwaanu Touba ñu koy wax sëñ Modou Kara Diagne waaw ndeysaan moom sama waay la bëgg démb rek ñu ngi dégg ne mën a moom sax si WhatsApp ba yooyu dëgg la ma koy xamal émission bu mel nii maanaam plateau yi mel nii banaa si waxtaan sëñ Kosa mii dëgg la maanaam jël ñoo leer bu bëri sax waaye dañ bëgg na tamit plateau bi gën a yaatu xam naa tamit jëriñ sëñ Thierno préparé yeneen sëñ Thierno am naa jëriñ sëñ Thierno tamit yeneen gars yi ñoo waxee sëñ Modou Kara moom tamit dama xaw yombal lool dama des na si yow moom lépp gis man day yomb dama des na si yow kon incha allah rek moom it ma bëggoon kaa leeral rek di nga ñaan bu baax suñu borom taxaw ko te guddal fan ak lool ak mboolem kër jànkati ko si dëgg nekk si diwaan Touba ku si mel ne sëñ Wañaan moom sama waay la moom mi ngi sama Mariane moom it jànkati ko si dëgg waaw moom sama waay la moom it maa ngi koy ziar baax a baax di ziar mboolem koo xam si yaa ngi bàyyi xel émission bi rek kon boo defee day jël kàddu bi jox ko sëñ ko sama mu àggal ba si kanam waaw di am contentement bu baax ci leer bi nga xam ne moom leeral na ko waaw xam naa moom instant yi moom dara desatul rek loolu xam naa ñu tàggatoo suñu mbokk ci téléspectateurs yi di ñaanal ñëpp jàmm ñi nga xamante si ni ñi ngi doon seetaan muy biir réew mi ba si bitim réew man léegi Moustapha ma laaj la yow tamit benn question ndax yow masagun ngaa jàngi bitim réew wala waaw nu ngi ci nu ngi koy bëgg de waaw bëgg noonu dem fépp de waaw foo xam ne murtub sëñ Tuubaa daal ma nga fa di liggéeyal sëñ Tuubaa bëgg nañ ko faa fekk dëggal ko ci xaside yi ak murid bu mën doon fu mu nekk rek ci réewi Tuubaa bi fu mu mën di nekk rek waaw ñu ngi ci de waaw soobi sëñ Tuubaa de yàggatul dara incha allahu rabbi waaw kontaan nañ bu baax nag kontaan nañ bu baax ci ni la dalalee nii nga wuyu si ñu ko nii waaw léegi nag dañ lay wax rek sa kàddu gu mujj waaw sëñ Kosa jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Maam Thierno ñu ngi sant bu baax di sant bu baax nag lii sant nañ ci bu baax ndax tàmbali gi ngeen ko tàmbali ci ñun jànkat yi bari na waaye tàmbali gi ngeen ko tàmbali ci ñun ñu ngi ciy sant bu baax sëñ Tuubaa ndax bu dee Daaru Muxti gi ñu nekk ñoo fi gën a féete ndaw waaw ñoo ci gën a féete ndaw waaye nag seenu bu baax ak seenu yaatal moo tax ngeen njëkkee ci ñun loolu noonu lañ ci sant bu baax di sant mboolem jànkati xaside yi féete Daaru Muxti yëpp suñuy jëwriñ lan
bu dee mën a jàng rek noonu dàq jàng foofu ñun moom ñu ngi topp seen ginnaaw rek moom danoo nekk ndaw yoo xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek moo nu ñor te li leen bëgg nag mën na noo nekk ci leneen lu bokkut ak liggéey sëñ Tuubaa waaye nag danoo bàyyi lépp rek jàpp sëñ Tuubaa te jàpp sëñ Tuubaa mooy lépp te xaside yi lépp a ngi ci biir xayral maraam la sëñ Tuubaa wax xayral maraam moom lépp a ngi ci biir lépp te méccam tagg yàlla ak yonent bi mécc gënu ko waaw kuy tagg yàlla yonent bi ak sëñ Tuubaa mécc mu rëy gi noonu kon ñun ñi ci nekk nañ ko fonk bu baax te gën koo jàpp te gën a góorgóorlu waaw loolu ko fonk rek doyut waaw xasida yi moom mooy lépp waaw day lu yàlla gërëm yonent bi gërëm ko xasida yi dafa yéeme lool kon nag noo ngi ñaan ci daraja yi sëñ Tuubaa teel nu boppam te gàttandu noonu ba li mu yéene ci xasida yi lépp yàlla defal nu ko noo ngi jéggul bu baax ci kàddu yi lu ci dëng rek ci ñun ñi la waaye nag lu ci jub rek ñu sante ko yàlla ak sëriñ bi xam ne doomu aadama moom matut waaw lu ci dëng rek noo ngi koy jéggul bu baax lu ci jub rek ñu sante ko sëñ Tuubaa noo ngi siyaar bu baax sëñ Koso sëñ Maam Thierno ak sëñ Xaadim ak suñ caméraman bu baax bi suñ caméraman sëñ Tafa sëñ Moussa sama turandoo noo ngi koy siyaar bu baax waaw suñu xol sedd na bu baax sëñ Maam Thierno bég nañ lool noo ngi jéggul bu baax ci kàddu yi lu ci dëng rek nañ ñu ko jéggal lu ci jub ñu sant ko sëriñ bi mais baaxuk sëriñ bi ñoo ngi jéggul bu baax di sant ñëpp ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom jàggal ko fi sëñ Bassirou Anta Niang suñu borom jàggal ko fi mboolem njabootu borom Daaru Muxti jëpp di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha Absa suñu sëriñ suñu borom dëbb ko kàttan yàggal ko fi lool ba lu mu yéene liggéeyal borom Daaru Muxti lépp yàlla defal ko di siyaare mboolem soppe yëpp nag bu nu limee rek man moo jum ku nu bëgg a jàngaloo nag boo ma woowee ci 655 rek 27 00 76 waaw 76 655 27 00 bu dee orange bi 468 65 92 bu dee numéro sëñ Fallou nag mu féete sowu 76 369 75 59 moom boo ko jotee mel na jot nga ma ndax man ak moom yàlla dañoo boole bu yàgg 76 369 75 59 moom mooy man moom boo ko jotee rek liggéey bi sëñ Tuubaa bi ni ma bëgg mu yaatu lool waaw noo koy ziare baax sëñ Fall ak mboolem ñu féete sow yëpp ziare mboolem suñu waa kuréel bi xëy na nii li muy doon ab tàmbali moo tax waaye kon waa kuréel bi ñun ñëpp dañuy ñëw waaye nag comme que ni ko sëñ Koso waxee rek lii moom ab tàmbali la ak yéene ju ngeen am ci man moo tax ngeen ubbee ci man waaye nag ñoo yëmul ci benn yeneen émission yi ngi ñëw soo bi sëñ Tuubaa comme ni ko sëñ Koso waxee rek deuxième partie bi dina ñëw ko defee gars yi kuréel bi ñëw nu mën a yëkkati yaatal bu baax waaw sant na bu baax suñu xol sedd na bu baax noo ngi jéggalu mboole ñu doon seetaan lu ci dëng daal ñu ko jéggal lu ci jub rek baax bu sëriñ bi ak ndimbalu suñu borom noo ngi sant bu baax jërë ngeen jëf. ok jërëjëf suñu solo ci kàddu yooyu am na solo lool dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax yàlla la gërëm di la jaajëfal bu baax a baax te di la ñaanal suñu borom taxawal bu baax ci jàppandal gi nga xam si ne jàppandal nañ ko ci lu ñu watee tamit maanaam tegoo si lenn mais dangaa daal ñëw si sens yi kon nag loolu sax mbaax la ñu ngi lay sant si loolu baax di la si gërëm te di la ñaanal baax a baax sant seen Koso Diouf nga xam ne moom laa jàkkaarloo moom it suñu am Thierno suñu sawa ñëpp ñu leen di ziare baax a baax te di leen jégalu ku ne xam na tey fi mu tombeel si weeru koor tombeel waaye tamit nee na bàyyi lépp ñëw teew ngir émission bi rek ngir jëm yàlla ak sëñ Tuubaa kon nag loolu ñu leen sant baax di leen si gërëm di leen ñaanal baax jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax a baax kon daal kàddu yi seen émission yëpp am na solo jërëjëf rafet na wargaan la tamit macha allah kon bu ko defee daal ñu ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ñu ngi nuyu di leen ziar bu baax xam naa nag foofu la ñuy yemal yéen ci waxtaan bi di am contentement bu baax nag kon li ñu daal di def dañuy daal di tëjee yéen waxtaan bi rek di leen jox duñ dajee ci beneen interview leen wax ne nag yeneen gars yi nga xamante ni ñoo ngi fi dinañ am ak yéen ay waxtaan waaye nag lépp lu ci nekk rek dañ koy teg ci yoon ba képp koo xamante ni agsi nañ ci yow rek incha allah rabbi dinañ la woo ci seen bu mag bi di Jazboul Siraat bi kon xam naa suñu sabaa dañ koy bàyyi mu tàggatoo gars yi rek ci ak xasida ñu tëjaale ko ñu jox leen di daje ba beneen waxtaan incha allah jërë ngeen jëf
bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ya khayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ya khayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi la zilta dayfan kariman shairan abadan mukarraman bi khayati wa saddi ma samanin ala bila sharika lahu wa inda ahli tuqa wal hilmi war rasadi la zilta ma'aya aw sarin wa khadiya aw tari wa tari akhyarin min al khaladi la zilta ma'aya aw sarin wa khadiya aw tari wa tari akhyarin min al khaladi وزاهدا كل سيطان بمامه ومطفا لسوء الإنسان بالصبر ومصيبا كل أحزان نضيق بها في الدار أبيضة يا مصيبا كدير وسافدا كل مما نفوز به من جود مؤمن كريم نافع سيدي يا صاحب الكريم فيك جادلنا بليلة الخرساء الفضل والرخد يا صاحب الكريم فيك جادلنا بليلة الخرساء الفضل والرخد إني أعيبك بسات سات رب من مالكي فيك إصحابا بلا أود ساتوبة فيك أي بماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأعدي إلي قد جئت في صعبان عن رجب مجددا فيك فاصحبي بترك ددي إلي قد جئت في صعبان عن رجب مجددا فيك فاصحبي بترك ددي فسب بأخذ كتاب الله في كونا إلى الرحال يوم السبت والعادي وسبح بك بسات يا أهلي وكن حبيبي يوم الحول والكمد إني أحبك يا سعديا من بلا قسم فأعلن وترحيبا بلا عدد إني أحبك يا سعديا من بلا قسم فأعلن وترحيبا بلا عدد إني أحبك يا سعديا من بلا قسم فأعلن وترحيبا بلا عدد بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
te ji moom mooy fii daamale fa daaru ñu naan ko maam Cerno borom daaru jar na jooru te ji moom mooy fii daamale fa daaru ñu naan ko maam Cerno borom daaru jar na jooru maam Cerno lim la gi ci biir yoonu murit war na ku nekk way ko xam ne mooy fari danaa la wax tuuti ci ay jaar-jaaram borom daaru nga xam ne kenn la fa kër maam maaram wali bu mag diina ji moo ko suqali moo raajuram torwaa di Mor Anta Sali soxna su sellu soxna Faati Isa Jóob mooy ndeyi maam Cerno askaram de su ko xeeb ma nga sëtoo ca Mbakke ak ca Kot aw askaram kenn gënu leen a tekki ma nga sëtoo ca Mbakke ak ca Kot aw askaram kenn gënu leen a tekki borom daaru ma nga sëtoo ca Mbakke ak ca Kot aw askaram kenn gënu leen a tekki fa Poroxaan la sunu maam ja Cerno gane ci àdduna ti gëndee xarnu keroog la maam Mor Anta na Seex Bamba yow bis yi tey am nga gutee ñu yamba gan gi nu am boo doon Muusa mooy Aaroon sa ñaan nga nangu na doxal leen seen yoon ba mu matee dal la ko maam Mor Anta jébbal Sëriñ Ñaŋ boole ko Seex Anta ab biir bu gàtt la fa am baayam ba jële ko ñëw jébbal ko Sayxu Bamba ko jàngal ba mu wattu alxuraan angal ko xam-xam raw na dex ku soobu naan gannaaw ba naqaay bi ma jaxate kala jàngal na ko xam aroot ak nawla amul ci maam Cerno Faati Ndekate jànge na it Mor Baraama Jaxate moom ba mu géejoona ca fanni xam-xam borom daaru moom ba mu géejoona ca fanni xam-xam la di si waat def Bamba muy sangam Seex Bamba ko tarbiya te moo ko tarxiya tasfiya ko moo tax mu raw ca donga ya maam Cerno mooy ko mos a jóob digalal Seex Bamba ci ak ndawam ba nu matee sampu këram keroog ba ni miraas Sëriñ Mor seen baay li ñëpp xam ne maam Bamba li ñëpp xam ne maam Bamba def na Cerno waaye daa wax ne man ak Cerno jërto sonn ngir du man donn maam Cerno yi du donn sa wàllu mooy maam Cerno itam man naa di wàllam lii la wax ci bokkam keroog la maam Cerno gën a topp Bamba fonk ko lool ba mel ne mooy laram am Cerno Faati xam-xam baat fite moom amee woon taxoon ma doy Seex Bamba borom dëru taxoon ma doy Seex Bamba bu la jiite lool mën naa ne maam Cerno yoon wi lépp moom jëlu fi jag dan di ko yem jëfam la Mbakke Kajoor moo sanculoon Seex Bamba takkal ko néegam ya ku ne di seen pujam ba Mbakke Bawal maam Cerno mi la yebaloon moo ko sancal góor la na gun yebuloon Daaru Salaam maam Cerno Faati lay bal moo ko sancal ko weddi gëstu jël Seex Bamba it keroog ba muy wër Tuubaa ma gis ko maam Cerno la woolu boobaa kër ya fa am borom dëru moo ko taxawu sancal ko Seex Bamba dafa tax mu tono woo ta Mbakke Baari ma nga fa yónnee Cerno moo ko sancal fépp moo ko bornu tubaab yi bañee Seex Bamba kaay wu ji Ndar maam Cerno Faati lay yónni moom la wax la muy nar wali wujug tubaab yi ñoo la faati teewul ñu xam kuñ maam Cerno Ibra Faati keroog ba Seex Bamba yi waa ji dem ci tukki ba am Cerno Faati la dénk dongaay waa dëkk ba boo leen nu nekkoon ci loxoom ba muy dem am Cerno Faati la dénk lépp moo yor baatam keroog ba Seex Bamba yi tàggatoog njaboot ga wala na fallu Musa waa kër ga naa dénk naa leen yàlla ak rasuulu am maam Cerno Ibra Faati nii ma wóolu am Cerno Faati lii la nekk woon ci réew mi ba Bamba ñibbisee
ñu amul ci sow mi ba Bamba ñibbisee ba ñëw Dakar keroog la naan ko ñu wool ko ndaamal daaru Sëriñ Isaa Jeen la yónni moo fa dem ne ko maam Cerno nga wujji tey ji am nga ndam keroog ba maam Cerno ñëwee Dakar ba gis magam jëm ñëpp jaaxle waaru ba gis magam jëm ñëpp jaaxle waaru ñu daan nuyu Seex Bamba rek dem mu di jooy na fa jooy rëy keroog xol yëpp a tooy keroog ba Seex Bamba ñëwee Daarul Manaan ne fa am ci xeeti ñam ak xeeti naan ak bagaas ci sëñ bi bàyyi woon ba dellusiwaat dara desul lépp la maam Cerno indiwaat indi na gaal ya boole koog si jaadi ya xalima yaag yére jox ko téere ya ataaya fi bàyyi woon ak sukkaram dara desul lépp la maam Cerno indiwaat ci kanamam indil ko ñoom Seex Musaa Seex Fallu Seex Bamba xool ko ñu ko cee yaa doylu am nga ngërëm ci yàlla ak rasuulu man Seexu Bamba gërëm naa la sa mbir du suulu keroog la naa ko yaa di saa loxom ndeyjoor te yaa ma béy ci lépp maam Cerno yaa di gor man ku ma fay ñett nga am te maam Cerno ku ma fay nga am ñeent ba raw ci xarnu man ku ma fay ñett nga am te maam Cerno ku ma fay nga am ñeent ba raw ci xarnu man ku ma fay ñett nga am te maam Cerno ku ma fay nga am ñeent ba raw ci xarnu gi yàlla day fay suñ ñeneen ba day fay manit ma fay maam Cerno fay kun fay nga fuy man mii di woy maa wax ne xaaroon baax waaye du maam Cerno borom daaru seeni mbir waroona moo sàkka dim ko nit ña dugg xalwa te ñeen fukki fan la am ñu jaamu nag waa te Cerno moom juróomi at yu te ñaar la Seexu Bamba def ci géej gi mus la Bakar ñi Bamba bàyyi li mu bàyyi lépp borom daaroo ko aar moo ko ñoŋal ba mu dëpp fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan la Bamba ñëw ci réew mi may baawaan fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan la Bamba ñëw ci réew mi may baawaan bi bis la waa daaru maa say màggal aju ko màggal yàlla far la jéggal maam Cerno Faati yàlla dolli ko ay leer maam Cerno Faati yàlla dolli ko ay leer te lim fi bàyyi lépp yàlla dolli ko nit ñëpp maa sa ñaanal sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mu yàgg Daarul Mooti ñuy dem di ko ram amina amina bi jaay yi Bamba kay ma gi maam Cerno ak Sëriñ Masamba amina amina bi jaay yi Seex Bamba kay ma gi maam Cerno ak Sëriñ Masamba ki borom daaru nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. Jazboul Chikhar, la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi.